mbokk asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar mbokk yi ba tey njàmbat li nga xam ne yaatu na lool ci dëkk bu sell bi Touba xam nañ ko mu di ñàkkoom ndoxum naan yaakaar naa gis ngeen ko quartier yu bëree bëri ci Touba ñu ngi jàmbat fu nekk ña ngi fay dem waaye alhamdulilah njëkk ñu ngi koy wax ne am na ñoo xam ne amoon nañ jàmbat yàlla def na ci sutura saafaraw na ndax am na forage yoo xam ne defar nañ ko mu tàmbalee xel waaye ba tey ji nag njàmbat li jeexagul li koy firndeel mooy fii ma taxaw ci mbusoo bi ñoom ba tey ji ñi ngi wéy di dund njàmbat li ay at yàgg na ñu koy dund ñii nga xam ne ñoo fi nekk root na noo root ba sonn ñu baree bari lu ñu liggéey jëndee comme ndox te li gën a yéeme ci mbir mi mooy fii nga xam ne fi la nekk quartier yi leen wër ñoom ñi ngi am ndox ñoom seen dig-digal bi kot moomutu ndox kon nag nekk na loo xam ne saafara ko lu yomb la ak dogu rek la laaj ngir ñu ñëw fii xool ban tuyau moo fi jaar ban forage moo leen di may ndox ngir ñu saafara lii kon dogu gi muy laaj nag ca dëgg-dëgg nañu ko taxaw def ko mat sëkk waaye nag mbokk yi askan wi li ñu dund nekkul ni man maa koy wax ñoom ñi ngi nii taxaw ñoom ñoo koy dund li lay wax dëkk sëñ Tuubaa bi bu fi dëkk taw feex na ñu fi dëkk waaye ndox ku ko amul mënoo jaamu yàlla ndax looy liggéey ci ndox nga koy liggéey 2019 ba tey fii amul ndox te li wër lépp dafa am ndox Mbusoobe am na ndox Daaru Salaam am na ndox 30 bi dee nag lycée bi dafa am ndox marché Mbusoobe dafa am ndox te fii dig-digal bii seen tiwo yi dafa wow koŋ baaj boobu gisa wow koŋ jéeg yi root nañ ba wow koŋ góor njënd nañu ndox jéeg yi kenn nu xamante lu jéeg nuloo ku fi sëy si da ngay bëgg a daw ñibbi son nan ñu ngi ñaan ñu dimbaleen ci ndox mi son nan Magal Touba gi njub si sunuy gan dañ fiy ñëw gan dafa war a ñëw tëdd waaye gan dañuy ñëw di rooti gan guy noonu Mbusoobe ngay dal rek doo bëgg a dal na xam root son nan jaar na ñaan ñàllante bi sëñ Tuubaa dimbaleen ci ndox mi sëñ Muntaxa wax na ci nan dimbal ndox mi nag ñi tëj forage yi ndax forage dañ wax dafa yàqu forage fii teen maam Cheikh ñun moo ñu jox ndox ñu ne yàquwul ñu ne tiwoy leen fat nan ñu ci dimbal te yàlla tax dañuy liggéeyal sëñ Tuubaa waaye di jaay ndoxum sëñ Tuubaa dañuy jënd oto juróom-benn junni Magal Touba oto 30 000 la ñuy jënd bu dul lii 15 000 ngay jënd bu dee Magal 30 000 ngay jënd oto ndox barka koro biñ leen mayee pàkk yi ba suñ jonni tey waaw mënuñoo am ndox tey njom Mbusoobe nga xam ne mooy chef de village bi këram ndox du fa jeex te léegi loolu ñun moo ñu doy xaw ma parce que teew bi jëm si fii dañ koo tëj xaw ma tëju te sakkuñ ko bon ñu dox daal ñun mënuñu ko am ñun nag sant nañ yàlla ba ñu yàlla booleeg yow ñu ñëw fii ñu ànd di xeex ñu ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa li ngay xeex yàlla may la ci ndam ñun daal ndox rek lañ bëgg ndox lañ bëgg mbokk yi mi ngi noonu gis ngeen mi ngi ngelaw taw baa ngi wàcc seen kaw waaye teewul benn njàmbat la ñu am mu di jafe-jafe ndoxam naan moo leen ko jaral waaw dama bañ nag suñu ñëwee naan Mbusoobe rek ñu yem kër sëñ Cerno Buso te ñun dëkkewu na kër sëñ Buso noo ngi nii ci sañ ci sëñ Saaliw yi sañ ci sëñ Saaliw yi lañ nekk diggante Daaru Salaam ak Daaru Manaan ak hôpitalu Mbusoobe bu ñëwee seet sunu yem kër sëñ Cerno duñ xam fu ñàkkum ndox mi nekk nañuy agsi ba ci biir Mbusoobe fii mooy sañ ci sëñ Saaliw ñun de maanaam loolu rek wala ñun saaku ñu ngi lay sant nag di la remercier di ñaan yàlla xeex bi ngay xeex ci liggéey Sëñ Tuubaa yàlla defal la ci ndam nii lañ ko bëggee woon ndax yàlla maanaam yàlla dafa xar gémmi ñu bëri waaye nag mi yow moom waa sa kàddu mën naa àgg foo xam ne comme ni ko kàddu àggu fa bul fàttee abonné bul fàttee abonné